la Senactu 44.com. waa ñu ngi nuyu assistance bi yëpp di ci jiital ki nga xamante ne mooy le président du parti moom mi waral jataay yëpp di si teg ñi nga xamante ne ñoo ñu dalal ci biir Pikine te à la tête ñu am ci suñu secrétaire général fédéral muy suñu camarade Baydi Diop di si teg honorable député Moussa Fall suñu mbokk njagaloo mi nga xamante ne ci team banlieue mu ngi jóge Kër Massar ñëw pour fekke jataay bi su ma nuyoo nag suñu EGF yaakaar naa nuyu naa tout le bureau départemental de Pikine ñu yemele foofu nuyoo yi ñëw nag ci kàddu yi nga xam ne moo ñu fi indi tey dañu wax ne les ambassadeurs est-ce que mun ngeen ñu may ngeen déglu bàlle ñu rek ngeen déglu tuuti parce que ambiance bi dafay ñëw après waaye li nga xam ne moo waral ambassadeur am loolu lañ leen bëgg a wax pour mu leer ba nga xam ne buñ ci jógee yéen ñi ci ginnaaw jàppale leen ñu ngeen déglu leen li ñuy wax parce que bu ñu jógee fii liggéey bi dafa war a commencer te pour nga mën a commencer il faut nga xam fi ngay teg sa tànk ambassadeur boo xamante ne bii tey tànn nañ la wala nga jël engagement ne ambassadeur nga na nga xam ne liñ lay njëkk a laaj mooy dafa am benn programme boo xam ne ñu ngi ko tuddee programme ambassadeur programme boobu nag li ci njëkk mooy yow en tant que ambassadeur di nga wuti 10 électeurs maanaam fukki nit yoo xamante ne des électeurs yu nekk ci fichier électoral bi te yow yaay wax ak ñoom ba ñu nangu laa jox li nga xamante ne bii mooy seen numéro bi nekk ci seen pièce d'identité nga xam ne mooy wane ne c'est des électeurs est-ce que dégg nañ li ma wax bu baax xam nga loolu nekkul caaxaan loolu liggéey dëggantaan la boo ci amee fukk nga pare nag ñëw ci biir yeneen ambassadeurs yi nga xam ne tey soluñu t-shirt nekk ci biir salle bi xam nga ku nekk xam na ne militants yi tollu ñu nii boo demee ci sa biir cellule wala nga dem ci sa biir comment ça s'appelle commune li ma lay demander mooy ba jël fa 30 militants ñoo xamante ne bii c'est pas des ambassadeurs 30 militants yooyu ku ci nekk nga enregistré ko moom su paree moom tam mu dem wuti 10 électeurs est-ce que dégg nañ li ma wax bu baax donc un ambassadeur c'est 10 électeurs et 30 militants et après on va faire 1 militant pour 10 ambassadeurs est-ce que xam ngeen loolu liggéey boobu bu ñu ko defee ba mu yegg ñaata électeurs la ñuy am on aura 62 000 électeurs au niveau de Pikine léegi nag ma wax leen benn affaire gis nga fichier bi nga xamante ne bii mooy fichier électoral bi y a plus de 380 000 ñoo ci inscrit ci biir Pikine wante boo jëlee résultat législatif bi ñu passé 20% lañ amoon taux de participation boobu boo ko calculer c'est-à-dire que kon 76 000 électeurs ngay am léegi bu fekkee 76 000 électeurs moo am au niveau de Pikine te les 62 000 pur jël na ko lan moo fay des est-ce que dégg ngeen li ma wax kon xam ngeen affaire bi du ay faux de du nekk ambassadeur bu nekk ambassadeur rek de ambassadeur bu ci nekk nag dinañ la identifier comme ni ko soxna Aminata Seydi liggéeyee ba pare fiche yooyu bu ñu la ko joxee am na date boo xam ne balaa ñu fi ñëw campagne électorale di nga ma leen remettre ñu mun ko def ci suñu base de données maintenant les 30 militants yi nga xamante ne bii ku ci nekk uti na ay 10 électeurs am yooyu suñu paree dañ koy bàyyi au niveau de la fédération nga xamante ne suivi bi ci war waa fédération bi dinañ ko mën a def mu nekk benn liggéey boo xamante ne bii suñ ci demee xam ngeen lan mooy suñu problème ñun amuñu sax problème parce que ñun on n'a jamais de problème on a que j'ai des solutions dañu am candidat boo xamante kenn amu ko est-ce que ñëpp d'accord nañ ci il a le meilleur profil loolu la yàlla dogal lenn lañ ñu mën a wax il n'est pas connu de la scène politique sénégalaise maintenant ñun les ambassadeurs du PUR ñun la nekk suñu devoir ñun la nekk suñu rôle ñu fexe ba képp ku nekk ci biir Sénégal xam kan mooy Aline Mamadou Dia te loolu xam ngeen nan lay demee suñu tànk ak suñu kàddu waxuma la ngeen dugg ci kër yi dañoo war a dugg ci néeg yi parce que da ngay ñëw ci kër ki nga xam ne moom ngay seet mu am yeneen néeg yu fa nekk am nit ñu fa nekk nga sote leen j'ai dit toutes les chambres na fa photo Aliou Mamadou Dia dugg toutes les chambres du Sénégal na fa photo Aliou Mamadou Dia dugg
gis nga on n'a pas besoin ñu dem feeñ ci presse bi man maa leen ko wax nañu jël suñu tànk dugg ci biir kër yi dem ci biir néeg yi bàyyi fa photo Aliou Mamadou Dia gis nga la leen di nanguloo du ñun waaye ñun suñu devoir ñu remplir suñu part du contrat mooy nañu fexe ba photo yi dugg fépp gis nga nit ki dina dem di voté ji su nee tëll ci salle bi ci bureau de vote bi su gisee photo Aliou Mamadou Dia tellement da koo gis ba dina ko voté te du xam ni tax mu voté ko man maa leen ko wax loolu moo tax nag offensive boobu moom lañ leen di xaare suñu camarade Ñoxor am na lu mu def tuuti ci formation dina ko eggali mais ñu xam ne le point maanaam le plus important c'est pas ñu këru ay programme parce que sénégalais en fait c'est pas des programmes qui les intéressent mais li leen intéressé mooy ki nga xamante ne kii bu ñëwee dina fexe ba réew mi mu teg ko ci dëgg teg ko ci yoon loolu moo ñu ñor te yàlla dogal na am nañ candidat bu mel noonu à l'image du président du parti moom bi nga xam ne depuis plus de 40 ans yar na ay gor ay doomu aadama ay nit yu nite yoo xamante ne kii kenn ku ci nekk si ñoom suñ leen joxee continent ñu doxal ko loolu la yàlla dogal léegi nag la balle est dans notre camp suñu paree fichier yi balaa ñu koy partagé dañoo bëgg képp koo xamante ne kii def na liggéey boobu ambassadeurs yi nag kenn limité wu leen ci 10 électeurs de 10 c'est le minimum waaye bu fekkee indi nga 50 électeurs man dinaa la wooyee grand électeur yooyu nag dinañ leen identifier parce que pour ëllëg am na lu ñu leen di doy su ma leen junjee nag ci junj laa mën a yem waaye nag ku nekk xar tànk tubéyam takk li nga xamante ne kii moom lañ ko sant dugg ci biir population yi wax ak ñoom li nga xamante ne moom lañ soxla comme résultat ñu am ko au soir du 25 février incha allah boo xamee ne Aliou Mamadou Dia nee nañ ko ma nga jëm palais le président du parti war a génn pour installer ko yow fa nga toog nga mën a xam au fond de toi que ta part du contrat tu l'as rempli que ta part du contrat tu l'as rempli yaakaar naa ne bu ku nekk jëlee loolu def ko muy sacerdoce on va réussir kan moo d'accord ci loolu man nag li ma gëm xam ngeen li ma gëm mooy lan gis ngeen énergie bii ngeen àndal man loolu moo may dundal parce que bu fekkee amoo énergie munoo def liggéey bi ñu la sant munul nekk bu fekkee amoo énergie da ngay dugg ci benn kër ñu ne la ñun de APR lañu nga découragé buñ la nee APR nga reetaan sourire won ka ne yow waa APR sax ngay wër parce que waa APR dañoo xamul suñu xamee ñun la ñuy àndal na nga ànd ak calme ànd ak dal bu la kenn wax lu la naqari parce que xam nga fi ngay teg sa bët mooy fan li président du parti wax mooy am incha sama part dinaa ko ci def kon loo ma mën ci wax du ma découragé loolu nag pour nga mën ko day mel ni ñii dañuy ambiance ci suñu biir xol ku ñu dajal ree la ku ñu dajal kaf ak yow reer yow amuñoo kenn problème kan moo d'accord léegi nag comme pare naa si loolu damay ñaan na ma dijee may son dijee ba xam nga la laa bëgg na ku nekk yëkkati loxoom lii mooy 5e président na ku nekk yëkkati loxoom image boobu na ci àdduna bi yëpp jot 5e président de la République du Sénégal Aliou Mamadou Dia 5e président Aliou Mamadou Dia 5e président Aliou Mamadou Dia Didier merci beaucoup. Site la Senactu 44.com